yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp. bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Khelcom xéewal 77 la 861 53 25. ñoo ngi delluwaat di sant yàlla sunu borom tabaaraka wa taala di seere na amul benn buur bu ñuy jaam te jaamu di jur njariñ ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul yàlla sunu borom. ñoo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di seere ne mooy jaamu sunu borom tey ndawam di royukaayub képp ku yàlla na mu ci moom texe ñoo ngi ñaanal sunu way dawlu ya ca bar sax yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen di ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla nañu yàlla saxal ci njub ba faw ginnaaw loolu bokk julli di maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nañu ragal yàlla sunu borom tabaaraka wa taala te jàpp sunu diine ji nga xam ne moom la yàlla gërëm ci ñun diine la joo xam ne diine ju mat sëkk la ndax yàlla mi ko tànn moo ko def muy diine joo xam ne bàyyiwu dara lépp dafa mat diine la joo xam ne xéewal la ci ñun gu bàyyi ko fa yàlla waaye muy diine joo xam ni yàlla nee na moom rek laa gërëm ci yéen di diine joo xam ni ma ko waxee léegi mat na ci léppam wax na jaam bi ana lan moo ko war diggam ak boroomam diine ji wax na jaam bi ana lan moo ko war ci diggam ak moroomam jaamam diine joo xam ne ay tëri lenam lépp ci maanu la tege amul dara lu ndaw lu muy tuut tuut lu may lislaam leeral na loola lan la ci julli bi war a taxawee moo xam lu aajo woo la ci ak dundam ci àddunaam wala sax alaxiram moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyi naa leen yéen saxaaba yi ak julli yépp ci yoon woo xam ne yoon wu leer naññ la daal di wax ne guddi gi sax ak bëccëgam ñoo yam moom diine ji ma leen bàyyi daal di wax ne amul kenn koo xam ne dangaa bàyyi yoon yi ma tëraloon lu may kooka alkuna fii ci àdduna gi yawmal xiyaam wal iyaazu billah bokk julli di hadis bi hadis bu matala ci wàllu jaamu yàlla ak ci wàllu jëflante li ma wax léegi ne lislaam bàyyiwul dara ba ci nan la jullit bi war a tànne ki koy jiite ni ko sëriñ bi doon waxee léegi ñu jëm ci tànnum ndawi réew ndax lislaam moom àdduna ci loolu ankay lislaam kay bàyyiwul dara ni yàlla waxee ci alquran ne alquran bàyyiwul dara alquran nag mooy ndey lislaam dana baax kon yow jullit bi lu mel nii su la gaaree fa nga war a ñëkk a dellu en tant que jullit mooy sama diine moom lan la ma digal ci taxawaay bu mel ni bu amee fan laa war a taxaw mboolooy ñëw di la laaj ne boo ma joxee sab kàddu su ma demee danaa la defal nangam wala naa def nangam ragal naa ñiy laaj baat askan yi mbooloo lañ waaye yow jullit bi nag nan ngay tànne l'islam moom daa wax ne munta ñàkk qualité yi na dajee ci ki ngay jox sa kàddu mooy na am kàttanu mën a taxawee loolu nga xam ne moom lañ bëgg ci moom bu ñaare bi na nekk ku wóor koo xam ne du wor ñetteel ba na xam bu baax li ñu koy jox ñeenteel ba mooy na xam li tax ñu jox ko bokk julli di ñeenti yi képp koy tànn xoolal ba xam yii daje na ci moom saa bu ci benn manqué rek xamal ne kooko kon mëtatul dëgg njiit bokk julli loolu alquran noonu la ko waxee boo demee ci soxna sa ca waa ahlu madyan keroog ba ñuy wax ñaari xale yu jigéen ba ñu wax seen baay naan ko ki gën ci ku ñuy jox kat kóolite
ngeen ci koy liggéeyoo mu del defal li nga bëgg na nekk koo xam ne alxawi al amin mooy na nekk koo xam ne am na doole mën a def li nga bëgg waaye bu ngeen ci am doole rek waaye na am ak kóolute mooy nekk koo xam ne lu muy yàgg-yàgg boo ko wóoloo du la wor boo ko jullit yi loolu lu am solo la ngir ne nit ki saa boo xamante ne nii am na li ñuy wax kóoluteef il faut mu ragal yàlla te nit saa bu ragalee yàlla dana am na ci loo xam ne dootu ko sañ a def ngir ne yàlla ko ko ragal lépp lu ko naqari da nga ko daw sa kemt lay kattan bokk jullit yi kii lislaam wax ne moo war a méngoo suñuy mbir na nekk koo xam ne ku ñu wóolu la ci ak maandu teem ku ñu wóolu la ci liñ ko jox mu leer na ko lu muy yàgg-yàgg du wor moo xam lañ ko wóolu ab directeur lañ ko jox moo xam école lañ ko jox moo xam sax ab ministre lañ ko jox moo xam lépp loo xam ne jullit yi rawatina waa réew mi ñoo ko bokk ndax bokk jullit day am loo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax mooy li ñuy bëgg a def nii bu ñu ko defee ña dem ci biir fële bu ñu fa xasee ba dugg dañoo wax ne ñoom ñun lañ fay nekkal ñun te ñun xam ngeen ne ñun jullit li ñu gën a aajoo mooy ku ñu sàmmal suñu pas-pas yi ku ñu sàmmal suñu diine yi ku ñu sàmmal suñu jikko yi wallahi azim bu réew mi demoon ba fépp ñu itaas ko mel ne panaal te amuñu jikko amuñu diine amuñu dara bu ñu kenn nax bokk jullit bi te bu leen digloo programme yi li ñu bari ku ñuy sàmmal ku ñu na su ma fale su ma dem naa leen sàmmal seen jikko yi danaa fexe ba lépp lu yàq jikko yi lépp lu yàq pas-pas doomu aadama yi danaa ca taxaw ba dootu am suñ système bi nag bokk jullit yi di système bu doy waar mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne ku baax la mu leer na kii jàmbaar la waaye comme ay mbootaay la ñu doon gis nga kooku doon bu demoon ba falu it ba dugg ci biir assemblée ba maanaam mbootaay ga nga xam ne ca la bokk moo ko yiif lu ëpp ci député fa seen mbootaayu politique jëm fa la ñuy jëm donte lay loola day lool askan wi it comme mbootaay ya fa la jëm foofu la ñuy ànd jëm bokk ji loola mooy li nga xam ne lu doy waar la ba tax na bu kenn wax ne woote amul solo ak am solo woote ci diine la bokk na gis nga yow mi ne du ma woote toog xam nga li muy jur mooy gars yi woote ji bu ñu wooteelee ku baaxut luñ ci def ëllëg yàlla dana la woon waa keroog ba ñuy tànn lu teewoon nga seet koo xam ne leer na la ne lii bu lépp la jot ci moom am na lu moo tax ne gars yi nga dem jox ko sa kàddu ngir ëllëg bokk jullit yi fi ñu toll kenn ku nekk ci ñun nii na ku jëlegul kartam na dem jëlib kartam bu bisu woote baa nañ dem woote gi ci jàmm kenn koo ne nag yaay seet kala doy waaye rik waaye nañu tànn ak a mett ngay tànn ngay woote nit ngir sama mbokk la damay woote nit ngir ñoo dëkk damay woote déedéet nit ki woote ko ci ay principe mu leer na la yow kii nii su ma ko joxee carte wii dana ma sàmmal sama diine dana ma sàmmal sama ngor jikko yi nga xam ne ñun ñëpp seetlu nañ gone yi yàqu dëgg ci nekk bokk jullit yi xam nañ ne ñoom ndawi réew mi am nañ ci part de responsabilité bu rëy ngir ne ñoom loi ya nga xam ne kat ñoom la ñuy woote am na ci yoo xam ne bu ñu ko wootee loon ñun jullit yi am na ci loo xam ne kenn dut ko sañ a def ci réew mi maadaama loolu su amul nag dañuy gën di sori suñu diine waaye suñuy doom it di gën di sori jikko yu rafet xam ngeen ne loolu bokk jullit yi bu ñàkkee suñuy jikko rek ñàkk nañ suñu diine bokk jullit yi ngir jeexal nañ fexe ba bis ba ku woote ba noppi na nga dem toog sa kër amul xuloo amul xeex ëpp naa def rawatina li ko sëriñ bi waxee léegi fii ñu nekk ci Touba ñun dañoo war a nekk royukaay ci lépp rikki waay bokk jullit yi bu ñu kenn yóbbu ci xeex mbaa xuloo mbaa werante ëpp naa def moom daal boo xëyee ka la doy sànni ko sa carte bu dee da ngay jàngale alxuraan nga dem sa daar toog jàngale bu dee am nga métier nga dem sa xëy dem liggéey si sa liggéey bu ngoonee ku yàlla fal ñu xam ne kii la yàlla fal bakk naa jàpp naa loolu daal bokk jullit yi suñ ko defee réew mi day continuer di nekk ci jàmm waaye lenn rek laa ragal te maa ngeen koy bàyyi loo xel képp ku ko def da nga dajeeg yàlla mooy képp koo xam ne li tax ngay wooteel diw dalaa joxob xaalis ma nga wàcc yàlla ne yow dañ laa ger xam ngeen ne ger xaraam na ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na yàlla rëbb na kii ger ak kañi ger maanaam leer na yow xaalis bi la jox moo tax nga wooteel diw képp ku ko def sañoo jël xaalis bi ci boppam
sañoo jël xaalis boo xam ne da la koy jox ngir nga wooteel ko sañoo ko jël muy benn. ñaari bi sax boo xasee ba jël sañoo ko bañ a wooteel léeg-léeg nga dinaa la ku la jox xaalis bi lekkal boo duggee ci urne def la neex ëpp naa def dama wax ne ku la jox xaalis bul jël boo duggee ci urne nga soog a def la neex waaye gis nga boo nee ko boo ma joxee en tant que nga jox ko mu jox la boo ko wuti da ngaa war xam nga booba ñaata bàkkaar ngay boole bàkkaaru ger nga boole ak bàkkaaru war doomu aadama parce que li ma wax leen ci mbokk julli maanaam ki la jox xaalis nga jël ko dalaa ger def nga lu xaraam soo demee ba nag wutiloo ko it da ngaa waraat muy ñaari bàkkaar ci ab jullit loolu àdduna jëru ko àllaaxira mais nga xam ne fa leen jëm it képp koo yaakaar war ngaa waxtu ko jëf ju mel noonu mbàyyi la ko xel bokk ñun ñëpp dañ xam ne nit ki du jaay diineem du jaay ngoram diine moom yàlla rek nga ko war a jox sa ngor yi yàlla rek nga war a ko jox allahumma la tada lana danba illa xafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala xaajatan min xawaaiji dunia wal axira illa qadaytaha ya arhamar rahimin yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri lmuslimin allahu min kulli karimin akrama kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom xéewal di kër Serigne Saliou Mbacké naa la Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelkom xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi waaye itam képp ku jaaxle képp ku télé boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution jërë ngeen jëf. yéen a ngi ànd ak Xelkom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo